waa Ndindi Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindi Média. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di amaat mbégte ci jotli ay kàddu cant ak i ngërëm ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo teewoon ci bis bi ànd ko ak ñoom ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew te feeñal ci seen yéene góor ak jigéen mag ak ndaw ak képp koo xam ne rek teew na wala mu amoon yéene teew ci bis bi di màggalu Kazu Rajab atum 2024 ñu ñaan yàlla ci baaxam ak tedd nga am ak barkeb Sëñ Tuubaa képp koo xam ne teew na ci wala mu jëf ci wala mu amoon ci yéene teew wala yéene jëf yàlla fay ko aw yiw te barkeel ko te yokk ko cant googu nag maa ngi ko tàmbalee ci kilifa yi nga xam ne teew nañ ci bis bi ànd ko ñun dañ bokk bis bi mu njabootu Sëñ Tuubaa gi fi teew ak ñi nga xam ne sëriñ bi moo defar seeni maam te ñoom ñëpp ñu ñëw ci bis bi ànd ko ñun bisu màggal gi te màggal gi di màggalu Sëñ Tuubaa loolee sunu xol sedd na ci bu baax noo ngi ñaan yàlla mu fay leen aw yiw te dëgëral leen te sàmm leen te kóllëre googu yàlla sàmmal na ko ba mu law ba faaw waaye di sant itam bu baax mbokki taalibe yi ak wëllëre yi ak soppe yi nga xam ne ba weer wi teroo ba léegi lépp luñ ci waroon a jëf ci seen alal ci seen kàttan ak seeni xalaat ak seeni jëf yëpp def nañ ko ci ba mat sëkk kenn ko ci ne am na ci yéene joo xam ne jàpp naa ne su mënoon a def lépp dana ko def ndax seen taxawaay ak pasteef kenn ku ne wet gam mane rek taxaw na ca loolu nag su ma ko dee tudd dama koy teg ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci Hadaayiqul Fadaayil yëpp moo xam bi nga xam ne bitim réew la nekk te soxna Soxal ak suñ Yuusufa jiite ko wala bi nekk ci réew mi te suñ Xalil Jami jiite ko ak ñu ko àndal ñëpp xëy na waroon naa tudd ñu ko àndal limee suñ Xalil ñang mi nga xam ne moo nekk ci wetam limaale naa ñoom suñ Ousseynou ak Asan ak ñi nga xam ne ñëpp ña ngi ci biir liggéey bi waaye bu dee bitim réew itam mboolem soppe yi ak wëllëri yi nga xam ne ñi ngi ci Europe ñi ngi Amérique ñi ngi ci Cap-Vert ñi ngi Gabon ñi ngi Congo ñi ngi barab yu nekk bokk taalibe yi fa nekk ñi ngi yónnee seeni addiya di ñaan ak taxawaay boo xam ne lépp am yéene ci bis bi am yéene ci Cheikh Mahamadul Fadil waaye am yéene ci Cheikh Ibrahima Khalil mi nga xam ne moo doonoon sunu wéeruwaay di sunu kilifa ñu ñaan yàlla yeesal yërmande ci moom te mboolem naa li mi amoon yëpp yàlla may nu kàttan ñu mën ko àggale ak ànd ko njaboot gépp na dale ci kaw ba ci suuf ñëpp rek yàlla na ko yàlla def barkeb Sëñ Tuubaa waaye kàddu yi daal xam naa du kàddu yi gàtt lay doon rek mooy kàddu cant ñu wone daal mboolem daayira yi mboolem mbokk taalibe yi soppe yi wóllëre yi ku ci ne ci ñoom sant nañu cant xol goo xam ne buñ ko mënoon kenn ku ne dañuy tudd sa tur waaye wolof day wax ne boo limee rek da ngay fàtte
moo tax kuñ tudd rek du sunu ñàkk bañ a tudd la waaye ñàkk bañ a lim rek la waaye sunu yéene mooy sant ñëpp gërëm ñëpp ñaanal ñëpp li ci dolliku rek mooy fàttali leen rek ne képp koo xam ne sunu mbokkum taalibe la wala muy wëllëre ci ñun wala muy ab soppe mu gën a góorgóorluwaat rek gën a laxasaayu nekk benn ndax nekk benn goog yi moo ni dimbali lépp lu ñu man Sëñ Tuubaa daan wax ne ab taalibe war naa fexe ba mënal boppam ndax nee na ku la mënal sañal la te nee na yàlla na kala war a sañal looloo tax nag kon la ñuy dimbali ci ñu nekk benn mooy bennoo ci sunu xol bennoo ci di dimbalante ci sunu biir kenn ku ne ci nun jàppe moroomam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñi gëm yàlla dañuy mel ne neen ab tabax al muminu kal bunyaan yasuddu ba'duhu ba'dan wa shabbaka ashabih nee na bi mu ko waxee dafa boole ay baaram ne nii la yonent bi sallallahu wax ne nee na jullit ñi noonu lañu war a ànde loolu itam Sëñ Tuubaa mi ngi koy ñaan na yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika alxasin wasam lañ maa ne suñ borom yàlla nga aar yàlla nga dugal ci sa kaaraange li nga xam ne ku ca dugg mucc mboolem taalibe yëpp ay na nga leen boolee ñuy wenn say kon booloo googu ak benn googu daal bokk na ci li ñuy gën a soññee waaye di bokk na ci li ñuy soññee bu baax itam ñu gën a góorgóorlu ci suñu diine bu baax loolu itam lu yitteel la ndax li tax yàlla sàkk nu mooy jaamu ko kon jaam googee nañ ca góorgóorlu bu baax a baax a baax taalibe bu nekk rek naa fonk diineem di fonk julli fonk mboolem fonk lislaam yi waaye fonk taalibeem bu baax a baax a baax ndax ak taalibe moom la ñu sëriñ bi bàyyee kon nu fonk ko góorgóorlu ci bu baax lépp luñ gis ne bëgg-bëggu sëriñ bi la ñu di ci góorgóorlu luñ gis ne sëriñ bi ay teram la ñu di ko daw loolu nag ci sama bopp laa ci tàmbalee ak képp koo xam ne soñ naa ko digal ñoo ngi ñaan yàlla nag ci baaxu sëriñ Tuubaa yàlla wàcc jàmm ci réew mi ndax yëg nañ xew-xewee xat-xat yi ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk am réew boo na ko yàlla dénkee te gënoo fa ëppoo fa danga war a am ci ñoom yërmande ña la dénkoon itam buñ demee ba yëg ne lañ la dénkoon soxla nañ ko la gën a yell ci yow mooy nga delloo dénkaane loolee seeni borom loolu ndax jàmm moo gën lépp ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne nee na garabu fitna ku ko jëmbat toog ca kër ga tëla kon ñoo ngi ci ñaax nu gën a góorgóorlu yërëm xam ne mbindeef yi njabootu yàlla lañ ki leen ëppal njëriñ mooy ki leen gën a mën a jëriñ te Sëñ Fallu daan wax ne doomu aadama maanaam ni mu fonkee teraanga nee na ku koy teral nii la lay bëggee waaye neen daa bañ toroxte ba ku koy toroxal ni mu bañ a toroxte neen nii la lay bañe kon nag nañ gën a góorgóorluwaat bu baax am yërmande ci réew mi te xam ne réew mi ay nit yàlla fi nekk yoo xam ne ñaan nañ fi ba tàyyi ay jullit ñoo fi nekk ñoo xam ne ñu gëm yàlla ñu ko doyloo ñu jafandu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñ nag ku leen njaboote war leen a yërëm bu baax a baax maa ngi koy ñaax képp koo xam ne ñoo bokk réew mi di ñaan yàlla wàcc jàmm ci réew mi wàcc fekk dal wàcc fi naataange génn fi ay wi génn fi bekkoor réew mi yàlla joxaat ko loxo yoo xam ne dana yëkkati diine ji dana yëkkati réew mi dana dimbali néew ñi doole dana taxawu askan wi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa Ndindy Média tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal ndax taxawaay bi rafet na lool yàlla na leen yàlla yokku ba mu doon ab télévision te barke Serigne Touba sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi seetaan Ndindy Média.